bi ni mu demee 1 million de like ma wax leen kaawu Betty ak Baye Ndiaye ni mu demee 1 million de like un million de like 1 million 1 million acca léegi nag gars yi déglu leen ma wax leen li ma leen di wax ci Betty ak Baye Ndiaye télé du ko bind journal du ko bind ku ko bind rek wala nga wax ko ci mën nga ko déggee parce que nag information bu leer ba clair bi man maa ko yore Betty Baye Ndiaye fase na ko démb ci ay 3 heures du matin Betty Baye Ndiaye fase na ko démb ay 3 heures du matin la ne ko ñibbil sa kër moom Betty mu dem Tëngéej Betty ba nu ko faseewee demul Tëngéej kër yaayam directement de déedéet kër xaritam bu ñuy wax Elisa fa la dem fa la fanaan ba nii may wax ak yow nii kër Elisa la nekkoon léegi déglu leen ma wax leen nag fi may njëkk a commencé bala maa ñëw ci tas beeg jël bagage yi dama leen di wax maanaam Betty lan moo tax mu duggoon ci Baye Ndiaye Betty dafa amoon benn far footballeur njool ca kaw 2 mètres la ñu koy wax Vito Sané Jurbel la dëkk am kër gu rëy ngapparu maanaam Vito Sané moom rek la Betty bëggoon moom rek ku dul Vito Sané Betty joxu la bopp nobul Baye Ndiaye léegi Vito Sané dafa trompé Betty takk jabar léegi loolu métti Betty mu dugg ci Baye Ndiaye maanaam Baye Ndiaye jëkkëru faj mer la mais Betty mësu koo nopp yéen ñi bëgg a xam kaa bi ma répété waat ko wala leer na Betty dafa amoon benn far bu ñuy wax Vito Sané footballeur la dafa njool ci kaw Jurbel la dëkk am na kër gu ngande biir Ngappuru 2 mètres la professionnel moom la Betty noboon Betty Vito la gënoon a bëgg ci àddunaam Vito rek la joxoon bopp mais Vito da koo trompé dem takk keneen moom mu dem sëy ak Baye Ndiaye maanaam Baye Ndiaye jëkkëru faj mer la mais Betty bëgg ko da koo def di ko utiliser comme jëkkëru faj mer di jël xaalisam mais Betty mos ta bëgg Baye Ndiaye man maa leen jox information bi ku leen waxal leneen ay duul la man maa leen ko wax léegi nag démb ci ay 3 heures du matin la ko Baye Ndiaye bett muy wax ak Vito da koo njëkk a bett maanaam Baye Ndiaye dafa njëkk a bett Betty bàyyi mu sedd daa di piraté WhatsApp-am moom Baye Ndiaye moo piraté WhatsApp-bu Betty di waxtaan ak Vito message yi Baye Ndiaye di ko jot Betty naan ko moom Betty naan ko namm naa la namm naa yu neex yi daan def namm naa yu saf yi daan defante man ak yow sama xol bi ci yow la nekk lu neex laa namm ci yow Baye Ndiaye mooy recevoir message yooyu Betty di ko bindante ak Vito lii moo waral tas bi mu fase ko 3 heures du matin léegi nag Betty mënu ko fasee ñibbiwul këram directement benn xaritam bu muy àndal kàngam la ñëpp ko xam Elisa fa la dem démb ba muy dem nag yóbbuwul woon ay bagaasam Betty sànq la ko Baye Ndiaye ñoom woo ne ko kaay jël si say bagaas sa tas bi mujj naa doon définitivement ba muy dem kër Baye Ndiaye nii léegi-léegi di jëlee ay bagaasam kol la muuroo kol maanaam Betty génnee na bagage yëpp kër Baye Ndiaye yóbbu na ko maanaam sëy bi léegi doon na tas définitivement tas bële dafa demoon rek mais jëlul woon bagage yi woo nañ ko ba mu jël si lépp ànd na ak Elisa ba jël bagage yi maanaam bagage yi mu amoon kër Baye Ndiaye yëpp Betty jël na ko tas na dem na jël na bagage am yëpp nii la kaa bi demee ku leen ci wax leneen day duul man Adama maa leen ko wax waaw ku leen ci wax leneen day waxul dëgg léegi nag man mënumaa comprendre benn affaire naka ngay amee jëkkër di waxtaan ak ay góor naan leen namm naa la
yu neex yi daan def yu saf yi namm naa ko sama xol bi mi ngi ci yow manqué nga ma. Baye Ndiaye sa jëkkër di recevoir message yooyu maanaam di ko jot pirater sa WhatsApp di jot message yi ngay waxanteeg Vito lii moo waral fase bi. Betty yaa ñàkk fayda yaa ñàkk fulla kenn amul looy wax Baye Ndiaye mais Baye Ndiaye tamit dafa waroon a xam boppam xam ne Betty xaalis moo tax mu dugg ci moom ndax nëbbu ko ndax képp ko xam Betty xam nga ne footballeur bi leen ko mas a xamee moom rek la nopp muy Vito Sané léegi dafa dugg ci yow parce que Vito dafa takk jabar mu def la jëkkëru faj mer ak di la utiliser pour sa xaalis yow yaa dof waaye di maanaam da ngeen a xamul xoolal ay dof yu bari ñu ngi biir Dakar yor xaalis mais ay ngaaka lanu yow na nga siiw rek ñu takk la foog na ñoo ci nekk fekk ay dof lan yëguñu gém bi ni muy demee man nga yor xaalis nekk dof nandite yi dëgg-dëgg yàlla mayu leen ay alal kaw yi rek la ko jagleel nandite yi dëgg bu amee alal adduna bi changé dof yi rek la may alal wéruñu parce que duñu xalaat mais nag Baye Ndiaye c'est bien mérité xam nga lu tax parce que sëy dafa nekk lu doy waar bala ngaa dugg ci nit ki day fekk yéen ñaar ngeen bëggante nga nopp ko mu nopp la yéen ñaar seen relation nga xam kii ban genre nit la mu xam yow ban genre nit nga mais déedéet ñoom dañuy am xaalis nekk milliardaire rek daan ne damay tànn ci série yi joué katu film yi ñu siiw ñi kan moo ci gën a baax ma takk ko borom xaalis du takk ku pauvre faw nga siiw maanaam faw nit ñi xam la ñu jog lay takk ñi fi sëy ñëpp nekk ay star ñu siiw la ñu sëyal mukk ñu fekk ab dof ca àll ba xombal Bella Xoor kër Momar Sarr kër Mañang kër Paate kër Madiale ñoom rek takk fa jabar andi déedéet faaw nga siiw faaw nga doon yow kuy jouer film faaw nga doon star bu mag faaw nga doon ku nit ñi reconnaître ngay def ay théâtre faaw nga doon koo xamante si nii dangay way wala loo mën a doon na nga siiw rek ba Sénégal xam la nga doon star ñu takk la lii la di wër borom alal yi moo tax lu leen mérité rek waruñu bëggeel lii moo nekk Sénégal lu leen dal ñoo ko teg seen bopp li may wax dëgg la wala fan xool leen ñi takkante yépp ci Sénégal ñépp ci Sénégal ñu siiw rek lan takk borom xaalis si nag laa wax ñu siiw rek ñii dañuy théâtre ñii dañuy def ay film ñii série nangam la nekk ñii ñi ngi def ay mannequin ñooñu rek kese koo ci laajoon ba relation nga def ak Baye Ndiaye Betty boo ko laajoon ñaata at nga génn ak Baye Ndiaye avant mu lay takk danaan la du la ko wax parce que xamu ko maaleykum salaam rek Betty may nañ ko Baye Ndiaye point Baye Ndiaye borom xaalis la Betty ki mu bëggoon trompé na ko te bëgg naa faj meram te Baye Ndiaye am na xaalis mu fajee ko meram dugg ci moom jëkkëru faj mer la Baye Ndiaye kenn nëbbu ko Betty mus ta bëgg Baye Ndiaye ci àddunaam lii man maa leen ko wax Vito rek la joxoon bopp moom la nopp ki mu doon waxanteel ban bett ko kooku rek la bëgg Baye Ndiaye jëkkëru faj mer la nii la kaa bi demee léegi nag Betty dem na kër Baye Ndiaye kon la muuroo ànd ak xaritam bu ñuy wax Elisa jël na ay bagaasam yépp maanaam sëy bi doon na léegi définitivement sëy bi doon na ko maanaam tas nan définitivement jeex na c'est fini Betty ak Baye Ndiaye parce que tamit man dama waaru sax sama àdduna maanaam dama xaw a soke xam nga lu ma sokeloo message su Betty yi ak far bi parce que Betty Baye Ndiaye da koo njëkk a bett wax naa leen ko léegi da koo njëkk a bett xoolal muy wax ak faram de Baye Ndiaye bàyyi mu sedd léegi Baye Ndiaye piraté téléphone bi maanaam lépp lu Betty di wax ak Vito rek Baye Ndiaye da koy jot Betty naan ko namm naa laak damaa namm sa yu neex ak namm am envie pour gis la danga maa manqué yooyu yëpp Baye Ndiaye di ko jot nii comme message lu Vito bi ni day ñëw ci Baye Ndiaye
ne mais nag béti jooy na bay bëgg a dee mi ngi jooy rek instant yi béti waxul ak kenn WhatsApp man maa leen ko wax de Snap lay wax ak nit ñi ndax am na ku ma woo ndaw si ma jox information bi mu ne ko bëgg naa jokkoo ak Adamo mais dama ko ragal pour génn leeral ñemewuma Adamo ci Snap bi mu ne ko Adamo da ci dëgg rek lay dox man jox nañ ma numéro béti ak photom yépp jox nañ ma numéro téléphone am ak yépp mais comme que Baye Ndiaye dafa piraté téléphone bi ma ne naa téye samay message naa ko téye rek garde ko jërul message kon piraté sa téléphone di gis li ngay wax ak sa ex far kay mën naa gis message bi xam ne Adamo la yónni ma ne pat téye samay message waaw yónnee woon naa ko message sax mais dama ko supprimer waat yónnee woon naa ko message ça va biti c'est Adamo wax na ne ma bëgg ngaa wax ak man waaw soo bëggee leeral mën nga ñëw ci live bi ma daal di xalaat daan ne Baye Ndiaye dafa piraté WhatsApp am ba jàpp ko li mu doon wax ak faram mu tax ma fase ko ma supprimer waat samay message barki Serigne Babacar Si bind naa biti ba supprimer waat ko billaahi léegi nag li ngeen may laaj nii nag moo ci des muy photo Vito Sané moom rek laa tëful ndax dama ko bind fu ne doo ko gis comme jour professionnel ma ne waa Vito Sané moom xanaa moom fa mu la doon footballé mais ki ma jox information bi nee na ma carrément Vito Sané la tudd dafa leer nañ ñi footballeur la ñi dëkk nee nañ Jurbel xam nañu ko mais man Vito Sané moom bëggoon naa ko affiché fii am na nag kun ma yónnee ne ma mooy Vito Sané mais damaa bëggoon comme que lële moo leer ci man te photo bi leerul ma ne du ma ko wane noonu la demee tas bi moo ma leer message yi moo ma leer li tax ñu fase biti moo ma leer ak jël na ay bagaasam loolu wér na ma te leer na ma naññe waaye comme que photo Vito Sané awma lu ma ci leer tamit ma ne du ma affiché photo bi ma wan joxe information yi noonu rek nii la kaa bi demee waaw léegi nag gars yi lii mooy kaa bi ku leen wax leneen waxu leen dëgg léegi nag sama jigéen bu baax bi di rox su gis naa ko mu koy sànni ay bal moom tamit faaw ma yéegal ko su ko defee moom it mu am kàddu yu muy sànni su ko defee ñu ubbi live bi mu naat gars yi may leen ma dama bëgg a yéegal rox su tuuti rek 2 minutes yéen gisu leen rox ci commentaire yi yéen ma ne ko gisu leen rox ci commentaire yi xaar leen ma war ak sa téléphone ni mu kaa bëgg a yéegal
góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lañ doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.